بسم الله الرحمن الرحيم. kuréel bi ñuy tuddee fédération nationale des associations d'école coranique du Sénégal mbootaay la boo xam ne mi ngi juddu le 1er mai 2018 astaghfirullah 2008 boobu ak léegi war naa jege fukki at yu teg la ko tax a jóg te la ko tax mu juddu itam mooy dafa am suñu kilifa bu baax ñu koy wax Serigne Moustapha Lo moom la yàlla dogal mu jiite jamono bi may waxee yow fédération bi moo amoon xalaatu fekk jamono yooyu moom mu jiite benn kuréel bu ñuy wax jamaatul Quran benn mbooloo la boo xam ne ay boromi xam-xam ñoo ca nekk ak ñu yàlla dénk wërsëg ñu nangu koo def ci daara ñooñu la jiite woon mu dema dem ba gis ni ñi ngi def ay effort yu rëy di jàppale daara yi waaye war naa gën a mën a yaatu waaye li ko gënoon a animé ba tax mu sos mbooloo mi mu xalaat ni war nañoo taxawal mbooloo mi ko gën a yaatu mooy dafa seetlu ne lii àq ji nga xam ne mooy droit bi waa daara war a am fii ci biir réew mi dafa mel ne joxaguñ leen te loolu bokk na ci la leen ko xañ ñàkk a nekk benn ndax booba fekk na kuréel yu bare judd nañu ku jóg ne man maay waxal daara loolu nag metti ko mu daal di sol aw dàllam commencé contacter ay personnes ressources yoo xam ne yuñ ko signalé la ne ko liggéey bii nga bëgg a sumb am nañ yaakaar ne diw ak diw boo leen ci booleen mën na am li nga ci bëgg yàlla dana la ko defal. alors ci loolu nag la commencé jóg topp association yi benn par benn ku mu xam ne dina yaa ngi yëngu ci daara mu dem contacter la waxtaan ak yow ni la man daal damaa bëgg ñu xool nan la ñuy def ba fédéré kuréelu daara alxuraan yi nekk ci biir Sénégal. ba mu ko waxee lu mat fukki association ak ñaar te yooyu jamono ñoo ko njëkk a wuy si nga xam ne ñoom ñooy noyau dur bi nga xam ne ñoo ko fekk si ci xalaat bi ak association bi nga xam ne bii moom la jiite muy 11 association ak bosam muy 12 ñooñu nag association yu bari la ñu xam ci biir réew mi ñoom ñoo njëkk a créé li ñuy tuddee comité de pilotage boobu composé ay membres yoo xam ne ñoo aju ci biir fédération ci biir association bi. alors léegi yàlla def ñu taxawal kuréel daal ne léegi nag li des nag mooy fexe mettre en œuvre xalaat bu mel noonu ñu fexe koo jëmmal mu nekk loo xam ne du doon a waxi kese mais luy taxaw lay doon ci la ñuy sol seen daal nag créer ay équipe moom ci boppam moo ko doon jiite yàlla defal ko tawféexu vraiment mu jël alalam moom ci jëmmi boppam jël temps jël lépp loo xam ne lii rek am na ko comme moyen topp Sénégal wër Sénégal bi ci 14 régions yëpp dans un premier temps noonu la ko def fexe ba fu mu dem rek yàlla defal ko ci tawfeexu sëriñ daara yi dajaloo mais laata mu koy def dafa ne lu mel nii suñ demee ba war koo taxawal dañuy xamal état du Sénégal ne ko ñun li ñuy def nëbbatuwuñ ci ay doomi réew mi lañ te defe nañ ne ñu ngi ci suñu droit tey li ñuy def dafa leen di yombalal ñoom seen liggéey day tax ñu am benn interlocuteur dootuñu wax ne saa yu ñu bëggee yëkkati dara teg ko ci loxol waa daara fukki loxo ak juróom-ñaar daal di tàllal ne man maay waxal daara léegi ci benn loxo rek lañ koy teg alors ñoom tam ñu sawar ci yooyu jamono Kalidou Diallo moo nekkoon ministre de l'éducation nationale ku ñuy wax Bekay Diop yoon nekkoon ministre de l'intérieur ñoom ñaar ñëpp mu contacté leen ak équipe bi mu àndal ñu toog ak ñoom en audience ci seen i bureau bi ñu leen waxee idée bi dañ ko rafetlu mu ne ko ñëwuñu fi pour sàkku ci yéen dimbal xaalis wala benn intérêt bu tax ñu jóg li ñu tax a jóg mooy li ñu bëgg ngeen jàppale ñu ko mën dafa am suñu ay mbokki sëriñ daara yi nekk ci région yi ak ci département yi ak ci communauté yi xamuñu leen yéen ñu mën a jàppale ba ñu mën a xamante ñoom li ñu soxla rek mooy ngeen annoncé leen fu ñuy dem fu ne rek fekk yéen seen annonce jiitu na fa que ni fédération bi nga xam ne dafa lëkkaloo ak maanaam ni ñu koy tuddee ci état du Sénégal ñoo war a ñëw pour ñëw samp fi ak bureau boo xam ne bureau régional lay doon nga gis kon foofu la ñu commencé def liggéey bi te lañ njëkk a sampee Fatick bi ñu sampee Fatick daal di continuer topp ko ba 14 régions yi jeex ba région yëpp mat ñu door a wàcc nag ci base bi région bu ñu fal ba bureau ba taxaw ñu ne leen yéeg léegi yéen ànd leen ak démembrement wu état bi yi nekk ci biir département yi mooy préfet yi IEF yi ainsi de suite ñooñu ñu fexe ak maire yi fa nekk ñu fexe taxawal fa les bureaux départementaux ba 45 départements yi ma lay wax ñëpp benn bu ci nekk sëñ Moustapha Lo dem na ca ànd ci ak équipe bi nga xam ne bii ñoom lu waroon a àndal ba ñu taxawal 45 départements yi bi ñu paree ci la ñu door a commencé nag di samp nag communes yi ba fi mu nekk nii ci parmi les 547 communes
jàpp naa ni presque moitié bi ñoom ñëpp taxaw nañ léegi li des rek mooy ñu xool nan lañ koy complété pour wax la rek donc ni fédération juddoo ba yàlla def ñu def nag bi ñu taxawalee nag ba taxawal département yi ci lañ daal di commencé nag structuré nag fédération parce que gis ne am na beneen dimension ñu ne comme léegi Sénégal gépp ñu ngi ci nit ñëpp gis seen bopp ñu fenn fu nekk désigné ay délégués ñu ne léegi dañuy on va organiser un congrès digne de ce nom congrès boobu ci yooyu jamono Abdoulaye Wade moo fi nekkoon ñu xamal ko ni ko sëriñ daara yi dañoo décidé man ko nekk benn ngir jàppale seen bopp pour que léegi booy waxati benn groupe ngay waxal ñu wàcc ko ci base bi loo bëggoon jàll ci information bi mu daal di jàll Abdoulaye Wade kontaan ci loolu laaj ñu budget bi ñaata la ñu ne ko 200 millions la ñu ne ko 200 millions la parce que li tax mooy sëriñ daara yi mos ñoo def congrès bu ni mel te dañu bëgg invité waale sous région yi dañu am ay xaritu naar yu nekk à Mauritanie ñenn ñaa ngi Gambie ñenn ñaa ngi feneen su ko defee ñooñu ñu fexe leen associé ci biir liggéey bi pour wan leen modèle Sénégal pour que ëllëg ñoom itam ñu mën a def lu ni mel ba bis bu ñu demoon bëgg a taxawal tey ji benn confédération ci wàllu mbirum daara loola day daal di yomb mu rafetlu ko trop moom panafricaniste bi ñu ko waxee automatiquement mu daal di koy rafetlu daal ne moom bu soobee yàlla non seulement budget bi ñu ko calculé parce que dañ ko ne léegi xam nañ ne délégués yi nga xam ne ñoo jóge ci département yi ak ñu jóge ci région yi war a ñëw teewal seen i gox danañu toll ci à peu près 500 wala 600 délégués te ñooñu ñooy war a taxawal nag le comité directeur bi nga xam ne bii ñoom ñooy diriger fédération bi te ñoom ñëpp dañ cee war a nekk mu ne ñu kon danaa leen jëlal hôtel Méridien ci yooyu jamono mooy King Fahd Palace mu ne non seulement bu fekkente ne matut danaa réquisitionné fële ni ñu koy tuddee Almadies comme ñoo den ñaari hôtel yooyu ñu jox leen ko mettre ko à votre disposition pendant 3 jours lañ fa doon jëfandikoo ci wàllu ñam mu participé ci te yooyu jamono Bamba Ndiaye yàlla ñu ko yàlla fayal moom tam vraiment facilitateur la woon parce que moo nekkoon ministre conseiller dégg nga chargé des affaires religieuses auprès du président de la République donc moom itamit yàlla def vraiment mu jàpp ci jàpp bu wér am suñu yeneen partenaires yoo xam ne ku ci mel ne Serigne Boub CCBM moom itamit biñ ko waxee vraiment mu mën naa wax ne sax presque bi ñuy jeexal congrès bi 3e jour bi daanaka lañ fa jëfandikoo ci ñam yëpp moo ñu ko jox donc loolu fédération bi loolu la juddoo ba taxawal première équipe bi nga xam ne ñooy diriger fédération bi yàlla def nag ci njiital bi ñu fa jógee ku ñuy wax Tahir Fall bu Pire moo nekkoon président bi parce que moom la ñu élire démocratiquement mu yor ko pendant presque 5 ans parce que 4 ans et demi la ñu préparé waat premier parce que bële congrès constitutif la woon léegi congrès bii nag moo nekkoon premier congrès bi nga xam ne moom la ñu war a defaat nag renouvellement pour xool instance yi nan lañ koy def ci la ñu ko élargir créer lu mat trois instances dolli ko ci comité directeur bi muy le conseil national le secrétariat exécutif fédéral mais en même temps le conseil des sages yooyu ay structure la yoo xam ne c'est des instances yu nekk ci biir cadre fédération ay kii yu mag ay borom yi xam-xam ñoo xam ne ñu ngi seen i doctorat jàng ko en arabe ba am ko yore seen i daara nekk ci différents milieux ñooñu lañ jël vraiment tànn leen fenn ci nekk déjà ñoom ñu ngay def benn liggéey kenn ku ci nekk donc fédération bi noonu la juddoo objectif bi nga xam ne moom la amoon nag yooyu jamono ñu teg ko gis nañu ne daara dafa bari problème donc problème yooyu yëpp nag surtout na wàllu formation aussi am nañ ci ay problème parce que sëriñ daara yu bari jàngal nañ leen alxuraan ba ñu mokkal ko mais malheureusement am na ci ñoo xam ne ñu recevoir ñu formation bi ci war formation comme éducateur formation comme enseignant parce que jàng rek mokkal alxuraan du tax nga mën a jàngale parce que jàngale beneen forme formation la boo xam ne dañ nga ko war a jàng donc loolu ñu gis ne war nañ cee liggéey comme déjà ñun am nañu ay experts ci suñu biir ñoo xam ne vraiment dañuy spécialisé wu ci domaine boobu surtout éducation islamique ñooñu ñu fexe ba tànn ci seen biir ñoo xam ne defal nañ ay formation yu bëree vraiment sëriñ daara yi nga xam ne aju woon nañu donc fédération bi bu ma la doon résumé donc noonu la juddoo ñu teg nag suñuy objectif xool nag naka lañ koy atteindre ci la ñu xalaatee nag yu bëree xëy na bu ñëwaatee ci sa deuxième question peut-être dinaa mën a dugg ak yow nag ci léegi lan lañ jot a def ak fiñ ci jot a toll lan lañ ci jot a réaliser ak lan mooy suñu ay ambition loolu incha allah dinaa la ko mën a résumer. jërëjëf moom moo doon xaw nga tontu sax si deuxième question bi mooy jafe-jafe yi nga xam ne ba ngeen sampee seen kuréel gi ba léegi. yooyu ngeen gën a jànkantoon. donc wax nga ci. tudd naa ci jox nga cee wax tuuti. bu amee yeneen jafe-jafe yoo xam ne si seen cadre liggéey ba ngeen taxawalee kuréel gi ba léegi. donc tar na si seen fédération bi yan la. waaw kay loolu nag jafe-jafe yi xam nga sëriñ daara moom ñu ko yàlla bindee dafa nekk koo xam ne kii. day daan dooleem di ñaq di sonn ngir jëm yàlla li muy def xaaru ci fay moo ci fay d'ailleurs loolu jural nañu ay coono yu méttee parce que ñun gëm gi ñu gëm ne Sénégal alquran yàlla daf ko mooñaale ci cëri jullit ñi parce que jullit boo gis muy ku ne ab jullit la ñu tuddee la Mouhamad wala Moussa Mba Ibrahima wala Fatima Ba Zeynab
maanaam mënuloo def daara te jàngaluñu alxuraan parce que alxuraan mooy base li nga xam ne lii moo lay may nga mën a commencer pratiquer sa diine parce que Faatiha bi nga lay jàngal ak saar alxuraan la boo mënee war a ràññee xam la ak baax na sa boo naree jaawalee sa julli nga nanga ko noo koy réparé loolu alxuraan moo la ko mën a jàngal ainsi de suite donc léegi loolu gis nañ ne problème la boo xam ne bii sénégalais yu baree ñoom moo tax ñoom dañuy gis seen bopp nag ci daaray alxuraan kon da ngay gis ni sociologiquement parlant maanaam daara dafa am benn ni ko relation boo xam ne bii bu mënta ñàkk la digganteem ak population musulmane sénégalaise loolu nag comme nag mooy base bi moo tax ñoom am na ci loo xam ne ñemewuñ ci sax laaj ay fay boo gisee problème yi ngay dégg ci wàllu mendicité jafe-jafe wàllu yi ngay dégg yëpp parce que sëriñ daara yi dañ dul laaj benn parce que ak jaamu yàlla la pour ñoom ñoo opté tànn tasaare téere yàlla bi ci jullit ñi ko aajowoo te mënuñu koo ñàkk parce que kenn ku ci ne tey jii même boo demoon ba nekk au niveau cadre bu mag a mag foo mën a nekk tey jii bu waxtu julli jotee da ngay daal di jàpp julli yàgg sa njaboot kon ñooñu war nañ leen a teel jàngal leen saa yoo jàngal leen seen jaamu yàlla naka lañ koy mën a ñoŋale yu mel noonu donc daara rek moo ci mën a dimbali jullit ñi kon da ngay gis ni Sénégal mën ngaa wax ne daara mënu fay ñàkk parce que bu ñu ñàkkoon rek àdduna tukki la ca dolli ko itam tax na ba jafe-jafe yi li ko jur mooy sëriñ daara yi comme nag ñoo porte volontaire di dem ñoom seen moyen fa mu yem fa la ñu mën a yem am na ci ñoo xam ne dañuy bay di dunde am ci ñoo xam ne dañuy sàmm di dunde am ci ñoo xam ne dañuy napp di dunde am ci ñoo xam ne peut-être ñi ngi def ay petit commerce sax di dunde waaye dund boobu li ñu ci jublu mooy dongo yi ñu yore ñu xool nan lañ leen di mën a garder ba ñu mën a tala jàng su ko defee ñu mën leen a jàngal waaye di leen dundal loolu nag parents yi luñ ci participer xëyrun baax na suñ ci participer wul itam du tey ñoom dañuy continuer liggéey bi loolu mooy philosophie bi nga xam ne moo nekk ci biir daara alquran donc foofu la wuuteeg nag ñi nga xam ne dañuy dugg ci benn mbir ngir di ci wut liñ ca gañe fi mu nekk sëñ daara yi kenn ku ci ne boo demoon ba fekk ci ruq ba mu nekk da ngay jaaxle sax kii nan la mën a toogee fii tumuranke kii tumuranke mu mel ne yàllaa ko ci nattu te effectivement yàllaa ko ci nattu parce que ndonal la boo xam ne bi da ko jële ci ay waajuram jële ko ci ay maamam muy loo xam ne bëggul mu agsi ba ci loxoom mu réer moo tax moom it da koy jaral mu def si sacrifice boobu mën donc ci gàttal daal bu ma la doon wax jafe-jafe yi bari nañu léegi nag jafe-jafe yooyu nag moo ñu indil ñu dem ba am ci ñoo xam ne dañu ne léegi gannaaw nag loxo jotatul gannaaw nañuy yabal xale yi heure lekk bu jotatee am Sénégal yi ay jullit dëkk ku ci génne laara bi laaraan taxaw fi barab ne leen ndékkee guma danañu wutal loo ndékkee boo demee ba waxtu ndékki war a weesu rek nga daal dellu soit ci daara ji continuer di jàng bu añ jotee xëy na añ bi du matale ndax sëriñ bi wax dëgg yàlla la mu yor jot tax koo am solo lool te njaboot gi benn la mu ne leen dem leen wuti rek lu ngeen yàlwaan lu ngeen indi bu ñëwee ñu def ko ñu jël dégg nga dooma daa jaat ceebu yàpp baag lépp ñu jaxase ko su ko defee ñun ñëpp ñu nekk ci daara ji sëriñ bi ak ay soxnaama dongo yi ñoom ñëpp ñu bokk su ku lekk li am solo mooy li nga xam ne maanaam li nga xam ne moom mooy li am solo te war a numtati te war a jàppale ci liggéey bi rek mooy liggéey bi nañ ko def ci defin woo xam ne na sell te yàlla rek tax ëllëg gis si biir nag buñ demee ba nga xam ne bii nag yàlla dikk na ndimbalam ci jamono soppeeku ñu àgg ci modernisation des daara xëy na du ñàkk danañ toog ba yàgg kenn ku ne fa nga toog ñu fekk la fa ak ay environnement bu sain ak cet gu wér xale yi di lekk-lekk bu baax di njàng mu wér mu jural leen résultat yoo xam ne yi non seulement résultat bi dana nekk résultat de qualité mais aussi dana gaaw dootul njëkk ba xale yi dañ daan toog ci daara lu mat 15 ans door a mokkal alxuraan léegi xale yi 3 ans la ñuy def 4 ans maximum daal di mokkal alxuraan donc loolu amélioration la donc daal pour wax la jafe-jafe yi ci volet formation am na ci wàllu santé am na ci wàllu dund am na ci wàllu dëkkuwaay am na ci luyaas am na ak jànku nag mën ngaa wax ne c'est des multiples de jafe-jafe yoo xam ne daara yi moom la ñuy jànkoonte loolu nag la ñuy jéem a ñun ci en tant que fédération di jéem a trouver ay moyens ak yoon yoo xam ne bu ñu ca jaaree waxuñu danañ fi jëlee jafe-jafe yëpp de waaye danañ dem ba sëriñ daara yi yëg ne jafe-jafe yaa ngi wàññeeku ndànk-ndànk. am na ak kuréel gu mu taxaw boo xam ne projet d'appui à la modernisation donc des daara donc yéen pour problème mu mendicité bi ak retrait des enfants bi fédération bi ban wàll ban wàll lañ ci taxaw jërëjëf laaj bu am solo nga laaj parce que xam nga retrait des enfants foofu tamit dafa am monsieur Diop loo xam ne mat naa leeral xam nga dañuy dégg ñu naan journalistes yi surtout yow sax mbokki journalistes yi te kat maanaam ay baat la yoo xam ne yi maanaam politiciens yi ñoo leen ko fexe ba tàbbal leen ngeen di ko véhiculer te du ngeen ko yëg maanaam xale yi taxawaalu ci mbedd mi tey jóge ci daara yi damay wax ne benn xale buy jóge ci daara buy taxawaalu ci mbedd amul xale yi jóge ci daara yàlla xam na ne taxawaalu
ndax taxawaalu bàyyiwu leen ci mbedd bi xamal leen fa bàyyi ku teg ci seen loxo suukar mbaa mburu mbaa dara lu ñu ndékkee bu heure añ jotee ku leen yekkal balaatu ceeb loolu moo leen fa bàyyi de waaye taxawaalu jiwuñu ndax dañuy jàng taluñu ko sax amuñ jot kuñ ci wax ne la génnal xale yu mag yi sax la ñuy jox ne la génnal xale yu ndaw yi ñaari buñ gone bu tuuti boo gis muy taxawaalu ci fëy yëgal na jógewul ci daal li mat a leeral nag mooy bi ñu demee ba nga xam ne bi ñoom gis nañ ne problème mu retrait des enfants moom daanaka dem na ba nekk ordre du jour dégg nga bokk ci agenda wu état bi ñu xool léegi loolu na lañ ko waaye nag retrait des enfants dans la rue lañ wax les enfants dans la rue enfants de la rue moom amul ndax benn gone ko xam ne gi mbedd mi la jur moom amul waaye xale yi nga xam ne dañ leen di fekk ci mbedd mi te ñu jógee ci ay kër te xamuñ ci seen kër lañ jógee wala ñu jógee ci ay daara te xamuñ ci yenn daara lañ jógee ñooñu la ñu wax ne nan lañ def ba jëlee leen ci mbedd mi bi ñu leen ko waxee ne leen nag ñun ñi ngi leen ciy déglu moom état du Sénégal ñu ngi leen ciy déglu ndax ñun am nañ ci xalaat gis-gis liñ ci am nag bu simple la mooy li xale yi nga xam ne ñoo nekk ci biir mbedd mi te ngeen leen di tudd ay taxawaalukat ñuy taxawaalu ci mbedd mi ñun dañoo jàpp ne ñi ñuy tudd ne ci daara lañ jógee ñooñu moom la ñu mën a waxal plaider leen wax leen tamit ban solution lañ mën a def pour que dootoo leen fa gis kantaa ñi ca des nag wax dëgg yàlla suñu njaboot lañ de waaye yow état la ñuy bàyyi nga def nag say gëstu ak say jéego xool na leen noo leen fay jëlee waaye xale yi nga xam ne nag ñoom ci daara lañ jógee gis nañ ne ñaari solution bu ñu ko defee dootoo gis benn xale ci mbedd mi mu ne ñu ban la moom état su ma nee état nag de manière générale damay bañ a tudd parce que état continuité la am na ñu fi jaar ci jamono yi Abdoulaye Wade ba ci jamono yi Macky Sall mi gis nañu ne ku ñëw rek da ngay indi sa feemu bopp waaye dañ leen wax ni leen loolu bu ngeen ko bëggee ci wàllu ci lu aju ci wàllu daara yalwaan bi parce que dafa am ci biir ñi ñuy tuddee ne ay sëriñ daara lañ malheureusement ba démb rek maa ngi dégg sax ñu koy wax te xamuñu dafa am ci suñu biir ñu ci rax ñoo xam ne ñoom wóor nañu ne dañuy exploiter xale yi li ci metti nag mooy dañ leen a tuddee ay sëriñ daara te yàlla xam na ne ñooñu duñu ay sëriñ daara ñun xam nañ ñun am nañ suñuy propre investigation gëstu yu wër yoo xam ne ñun dem nañ ba ca daara yooyu fekk leen fa ne leen yéen génn leen ci métier bi jàngalewu leen te ku ñëw fekk leen fii day yaakaar ne yéen da ngeen di jàngale yéen nekkate da ngeen di dajale gone yi te kat ñun sax am na yu ñu ci xam yoo xam ne xëy na yéen sax xëy na xamu leen ko am na ci ñoo xam ne fi mu nekk nii dañ leen di louer seen i dëkk fañ ne louer laa wax ne doomu aadama bakkan nga louer ko nit ne ko léegi gone gi dama la koy indil ngir mu di la yalwaanal waaye nag saa yu ñëwee may itam sama quota day génn ci yalwaan bi maanaam bu indee saako ceeb saako bi da ngay jël genn wàll gi nga yónnee moom ñun dem nañ ba gëstu loolu ba xam ko am na ñu koy def te ñooñu ñëpp dañ naan ay sëriñ daara la ñoo leen ko tuddee waaye duñu ay sëriñ daara véritable sëriñ daara ku ko topp ba ca cosaanam wala nga fekk ko ba fa mu ne di nga xam ne wax dëgg fa yàlla kooku ku yomb a dimbali lay doon parce que la muy bëgg bariwul ñoom duñu ay nitu àdduna ñëwuñu ngir di wut daraja ñëwuñu ngir di sàkku alal ñëwuñu ngir di wut ay taax comme ni ko ñenn ñi defee te kat man invité nañ ma ay séminaire yoo xam ne dama caa dégg naa ca loo xam ne musuma xalaat ne sax doomu aadama dana xalaat lu mel maanaam ci sous région bii mën naa bañ a tudd benn kii pour des raisons peut-être diplomatiques mën naa bañ a tudd benn dëkk fii ci dëkk yi ñu wër dégg nga koo xam ne da doon jàngale enseignant la wax enseignant nekk ci fa ca dëkkam di jàngale ba yàgg mu gis benn frère am jékki-jékki commencé di tabax bay bëgg egg R+1 frère am bu mu bokkal ndey ak baay te kii mooy professeur moom moo yor kër gi mooy njël li mu ne ko waaw sama mag wala xam sama rak en tout cas frère am la yow amoo salaire yow fan ngay jaar ba mën a tabax R+1 mu ne ko yow de xëy na yaa taal li nga taal rek waaye man moom yàlla ngi ñuy defal sutura ndax Sénégal gii nga xam ne maanaam daf ñoo jege ñoom dañoo laabiir te ay jullit lañu te mën a saraxe keroog ba mu ko déggee sama yaram bi daal mu ne ko fa laa nekk ba yàlla jox ma sutura si yi nga ma gis fa laa ko jëlee mu ne ko ci lan mu ne ko ci xanaa yàlwaan rek waaw da am na barab yoo xam ne daal moom tubarkàlla ña fa nekk mën nañoo joxe kayit duñ la jox wecc kayit rek ñooñu nag ñoo ma dimbali ba su ma ñëwee lu ma ci am ma ñëw tabax samay yow jënd sama ciment jël samay maçon moom ma may li yow nag nga nekk fii di dajale sa waaj a xëy démissionné ca daal di parce que comme teraangay àdduna la moom maanaam la mu doon def conviction dugalu ko ci kooku xam nga ne bu fekkoonte ne conviction moo ko dugal ci njàngale kon du bàyyi njàngale mi naan day dem di yàlwaani pour wax la rek ni affaire bi dafa àgg ci niveau boo xam ne dafa jéggi day maanaam business la ñi ciy business nag dañoo leen a war a identifier localiser leen xam ñooy ñan état jëflante ak ñoom la ma war a jëflante ak ñoom te loolu ñun combat boobu ñun ñoo koy porter ànd ko état
pour wax leen ne bari na lu ñuy tuumal sëriñ daara yi te yàlla xam ne ni ñoom doonuñ ci dara léegi nag ñun li nga xam ne yomb naa régler ci ñun suñu côté wax dëgg yàlla état na indi appel comme ni ko suñu mbokki jullit yu mel ne yow nga romb sa benn daara xam ni fii même aw ma fa doom mérité nañ ma ba jékki-jékki wàcc fa ab saako ceeb sa maas gi ñi koy def bari ni ndax ngëm yàlla ak alxuraan loolu bu dul woon ak société sénégalaise ni mu nekk ni ñu gëmee ni ñu ancré woo ci wàllu alxuraan kon mën naa wax ni kon daara yi bari tey fay nañu waaye maas googu ñoo wuutu état foofu te loolu état moom la waroon budget bi ñuy wax ne moom lañ jagleel jàngale waaye buñ ci jëloon ñaari milliards parce que dégg naa ñu naan ëpp na xaw ma ñaata ay 60 ay milliards yu dul jeex la waaye nañ ci jël ñaari milliards te ñaari milliards sakkan na sëriñ daara yi xam nga dara lu seen problème nañ leen jëndal ceeb diwlin bàyyi leen ci ñoog ci daara yi jàngal xale yi bañ a génnati mais kenn joxu leen dara fekk ñu leen fa dara ba noppi nag ñu fekk la ngay def liggéey boo xam ne état la waroon ñu ne la dootoo ko fi defe parce que xale yi ngay bàyyi ñuy taxawaalu ci te xale yi taxawaalu jiwuñu donc loolu mooy problème bi gis naa ne daal la koy régler ci ñun la war a jóge waat yéen société civile yéen journaliste dégg nga état ñun sëriñ daara yi dégg nga képp koo xam ne kii am nga bonne volonté yaakaar naa ne bu ñu dajee waxtaan dañuy gis ne solution bi daal lu aju ci daara laa wax de waxuma nag ñi nga xam ne dañoo tësee ni bokk daw ba xamatuñ fi ñu ne di gees ka defi yëf ba noppi li ci gën a metti bu waxtu wi doo nga daara yi di génn di tàllal loxo ñoom ci lañuy génn yore seen i pot ku xamul daal ne xoolal ma xale yi rek fii la ñuy taxaw ci fo bi xale buy taxaw ci fo ca suba ba jant so nga di ko gis midi nga di ko gis takkusaan nga di ko gis waaw kooku ban daara la jóge loolu man naa laaj ah xale bi ndongob daara buy taxaw ci fo maanaam boo xëyee fekk ko fa bu wóoru ay waxtu ak jotee nga fekk ko fa takkusaan nga fekk ko fa guddi sax boo ko demee fekk ko fa waaye kooku koy tuddee ndongo daara yaa ngi tooñ waa daara. waaw am na ay ONG benn bu tudd Human Rights Watch ak beneen plateforme boo xam ne plateforme pour la promotion et la protection des droits humains def nañ benn rapport boo xam ne génne nañ ko jébbal ko askan wi di wax maanaam mettital bi ak abi yi nga xam ne ñoo ñu ngi koy teg si xale yi nga xam ne ñoom ñooy ndongo daara yi yéen nan ngeen gisee rapport boobu ak nan la leen dikkee. ñun rapport bi biñ ko xoolee wax dëgg yàlla dañoo jàpp ne dafa am lu ne ci ginnaaw rapport bi ndax it nag singili gi ñu singili daara def cee fés-fésim boo xam ne dafa jéggi dayoo wax nañu ne fukki xale ak juróom benn ci seen enquête li mu leen may gis nañ ne dañ leen a dóor ci daara yi ba ñu dee te seeni sëriñ daara ñoo leen dóor ba ñu dee baat boobu la ñu wax ñoo leen rey te ku ne xam na ne sëriñ daara day buñ ko joxee dong rey ko tax ko jóg waaye ñoom noonu lañ ko firi noonu lañ ko jàngale te li ma la mën a xamal mooy wax jooju wax la joo xam ne ay tuuma la ay sos la yu teguwul ci dara loo xam ne mënees na koo jàpp lu tax ma wax la loolu mooy ñun xam nañ ci lu bari ndax ñun fi nekk nii dañoo am benn commission boo xam ne lépp lu jëm ci wàllu saytu wàllu discipline ak ku ñu war a teg ci yoon ñu teg la ca yoon bu ñu ko xamee la ca war danañ ko def te buñ koy def itam du lu ñuy nëbb du lu ñuy làq-làqal bu dee loo xam ne lii lu ñu war a dénoncer la dañ koy dénoncer kon ñun loolu côté boobu amuñ ci problème mais fi ñu amee problème mooy dafa am loo xam ne dañu koy askanale te moomuñu ko li tax ma wax la loolu tamit mooy ñun am na ay cas yu ñu xam cas de décès sincèrement yoo xam ne ci biir daara la jógee xam nañ ko mais cas de décès yooyu yiñ ci xam yàlla mii ñu tiim xam na ne dongob daara bu nekk ci daara ku ne xam na ne day wér ak wér di sëriñ daara bi xale bi feebar mu avisé ay parents yëgal leen ko ñëwuñu moom itam mu jël commencé di ñetti la mu am ak as ñëw di ko yóbbu ci xale yi ci hôpital ba ñuy dem ak a ñëw ba yàlla def xale bi tane ñu toogaat quelque temps après matul sax 2 semaines mu daanuwaat feebar dem hôpital ñu hospitalisé ko mu farfaatu ba ko gars yi déggee na ñu ne daara ja comme benn dongo faatu na fa sëriñ baa ko dóor moom dee. daara bi amul intérêt ci jàpp xale di ko dóor ngir lan mu mokkal alxuraan rek mu di ko dóor moom dee yàlla xam ne loolu ku koy waxit damaa yaakaar ne da nga jëfandikoo sa conscience kon ku leen ko mën a nettali ñoom waa rapport bi parce que nee nañ ay gëstu la dañ leen ko nettali ñoom dañ leen nettali rek ñu siiwal lañ leen nettali ñoom ñoo defal seen bopp seen enquête dañuy daje kenn ci mbedd mi wala dem barab sàngam dajale fa ay wax daal ne voilà rapport baa rapport bi yëpp noonu la tëddee wax ni xale yi itam gëstu nañ ba gis ne lu ëpp téeméeri junni ci xale yu jóge ci daaray alxuraan yi ñooy génn di taxawaalu ci mbedd yi di yalwaan loolu lañ ko waxee man leen Dakar gii de wax naa ko fa keroog ci suñu conférence de presse ma ne leen ñun de ñooy saytu daara yi fii ci secrétariat exécutif fédéral ci suñuy bureau de ñun statistique yi ñu am ñun ay répertoire la ñuy dajale
ñaata sëriñ daara mën naa toog fii léegi cliquer sama machine génneel la ma ne la demal commune Bambilor ku ñuy wax sëñ Ibrahima Kébé moo fa nekk loo soxla ci daara ya nga xam ne maanaam ñoo fa nekk moom ci boppam mën na la koo jox te maa ngi ak répertoire am daara yi nekk biir département Tëngéej yëpp am naa ko commune am moom moo ko jiite moo jiite département moo jiite commune fi saa si mën naa la jox numéro téléphone am nga woo ne ko ñaata daaraa fa am mu ne nangami daaraa fa am daara ju ci nekk diw ko jiite numéro téléphone am a ngi kon loolu du ay caaxaan ay chiffres la yoo xam ne yu fiable donc seen rapport boobu li tax ñu ne ñun mënuñu cee d'accord ndax ñi ngi suñu ay chiffres gëstu bu ñu def ñun fekk ne ñun def nañ ko ba toog am na yoo xam ne ay correction la ci suñu biir potum biir ñun dañ koy def de parce que seen jaara nit la métier mi mu yore métier njàngalam alxuraan la tey accident de travail kuy travailler moo koy def bu demee ba kenn ci ñoom ñaar wala ñetti wala juróomi nit yoo xam ne dañoo juum ci seen biir liggéey mais ñun bu ñu demee ba vérifier njuumte ni dañ koy corriger